bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom ak saxaabaam ak képp ku méngak moom ginnaaw loolu ñuy nuyu waa daar jóg nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ñëw ak yéen ci lenn ci ngënee la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci téere bi ñuy wax kitaabul qurba am na ab addis bu mu farotol ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne saa yu jaam bi jullee ci man dana am kàddu gu woote ne ko yàlla na yàlla julli ci yow fukki yoon su ko defee ñooñ asamaan su njëkk si dégg kàddu googu daal ne ko yàlla na yàlla ñoom itam waa asamaan su njëkk si ñu wax ne sallallahu alayka mi'atin yow moomu julli ci yonent bi yàlla na yàlla julli ci yow fukki yoon su ko defee ñi nekk ci ñooñ asamaanu ñaareel bi dégg ko ñoom itam daal di ñaan ne yow mi julli ci yonent bi benn yoon yàlla na yàlla julli ci yow ñaar téeméer yoon su ko defee ñetteelu waa asamaan dégg ko ñoom itam ñu ne yàlla na yàlla julli ci yow junni yoon fa yaquluuna sallallahu alayka biha alfa maratin fa yasmahu ahlu samai rabia fa yaquluuna sallallahu alayka biha alfay marra bu ko defee waa asamaanu ñeenteel bi dégg ko daal ne yàlla na yàlla julli ci yow ñaari junni yoon yow mi julli ci yonent bi benn yoon asamaanu waa ñooñ asamaanu juróomeel dégg ko daal ne yàlla na yàlla julli ci yow ñetti junni yoon su ko defee waa asamaanu juróom beñal dégg ko daal ne sallallahu alayka biha arbaata alafin marra yàlla na yàlla julli ci yow mi nga xam ne yaa julli ci yonent benn yoon ñeenti junni yoon bu ko defee ñooñ asamaanu juróom-ñaareel dégg moom itam julli googu ne ko yàlla na yàlla julli ci yow juróomi téeméer yoon su ko defee suñ boroom daal di wax ne da'u sawaaba hada al abdi al musalli alayya kama dahu sawaaba hada al abdi al musalli alayya kama xaatama nabiyyi wa salla alayhi bi tiibi nafsin an axfira lahu kulla tanmin daal ne yoolu jaam sama jaam bi julli ci yonent bi bàyyi leen ko ak man ni mu màggale sama yonent julli ci moom ci teeg ba kan dama koy jégal bépp bakkaaram ba tey jël nañ ci at-Tabaraani yu mu jële ci ibnu abi xaasim mu jële ci abi kaamil mu jële ci abi kaamil abdullah ibnu malik mu ne xaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa aba kaamil man salla alayya kulla yawmin salaasa maratin wa kulla laylatin talaata maratin hubban wa sawqan ilayya kaana xaqan ala llahi an yaxfira lahu dunuubahu tilka layla wa dalika al-yawm abi kaamil dane yonent bi dana ma yaa aba kaamil an abi kaamil mu ne yonent dana ko yaa aba kaamil képp ku julli ci man bépp bis ñetti yoon guddi nga julli ci man ñetti yoon ngir sopp ak cofeel ci man war na ci yàlla xaq la ci yàlla mu jéggal sa baakaar yépp ci guddi googu ak ci bis boobu loolu ku ko bëgg a def mën naa jël ak salaatu goo xam ni sëriñ soxna bi indi na ko ca téeréem ba muy xuratul ayn téere bu am solo boobu nga xam ne am na salaatu gu mu fa indi ne ku koy wax suba ñetti yoon ngoon ñetti yoon sun borom dana far ay ñaawteefam faj ay aajoom àddina ak àllaaxira salaatu googu mooy allahuma salli ala sayidina muhammadin fi l awalin wa salli ala sayidina muhammadin fi l axirin wa salli ala sayidina muhammadin fi lnabiyin wa salli ala sayidina muhammadin fi lmursalin wa salli ala sayidina muhammadin fi lmalai l ala ila yawmi ddin mu ne googu julli ku ko saxal ñetti yoon suba ngoon dees na far ay ñaawteefam faj ay aajoom àddina ak àllaaxira kon yonent bi loolu la wax Abu Kaamil ne ko képp ku julli ci man ñetti yoon suba wala ci bëcc ci bis julli ci man ñetti yoon ci ngoon yàlla jégal say bakkaar ba tey soo demee ci téere bu ñuy wax Tuhfatul Axyaar da nga ko fekk ñu ne jël nañ ci Seydina Aliyu karamallahu wajhahu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Jibril moom wax ne ma moom yonent bi nee na Jibril moo ko wax ne ko yow Muhammad
sunu borom nee na man salla alayka 10 maratin istawjabal amaana min suxti ku julli ci yow fukki yoon warlul naa ko mucc ci sama mer ku julli ci yow fukki yoon warlul naa ko ne man yàlla duma ko mere ba tey jël nañ ci at-Tabaraani yu ak Daaraqutni ñu jëlee ci Abdurahman ibnu Saman radiyallahu anhu mu ne dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn daan ne gis naa bii kimtaan gis naa benn waay sama xeet di jéggi siraat mel na kuy raam léeg-léeg moom mel na kuy bëgg a daanu léeg-léeg mu jàppaat la nga mitu nee na julli gam daan julli ci man ñëw taxawal ko ci siraat jàlle la ko ba tey Jalaaluddin As-Suyuti indi na ci téere bu ñuy wax Al-Haawi fi Fatawa mu ne jël nañ ci Seydina Aliyu karamallahu wajhahu mu ne yorante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ajug lislaam ginnaaw ga mu xeex ci yoonu yàlla jihaad ci yoonu yàlla jihaatam googee jihaad bu ne dañ ko benn jihaad bu ne dañ ko ci bindal ñeenti téeméeri aj nit ñi nga xam ne nag mëntuñu woon a jihaad am nañ gànt ba mëntu woon a jihaad ñooñu nag xaw a am xol bu naqare ndax yool boobu leen faat suñ borom daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa salla alayka ahadun ila kutibat salaatu bi 400 xasaatin kullu xasaatin bi 400 xajjatin suñ borom ne ko saa yu nit ki du julli ci yow benn yoon kenn du julli ci yow kenn du julli ci yow lu dul julleem googu ñu bindal ko ci ñeenti téeméeri jihaad bu ne ñeenti téeméeri aj kon saa yoo julle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nga yoolu ku jihaad ñeenti téeméeri jihaad ci yoonu yàlla te jihaad bu ne benn jihaad bu ne yoolam mooy tolloog ñeenti téeméeri aj màkk jël nañ ci Abu Yaala mu jële ci Anas ibnu Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jaam yu soppante duñ daje julli ci man mbette suñ borom jéggal leen seen bàkkaar yu njëkk ak yu mujj bala ñoo tàqalikoo nga am sa soppe ngeen di daje ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bala ngeen a tàqalikoo yàlla jéggal leen seen bàkkaar kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu bari na ay njariñ bari na ay ngëneel lool xam naa loolu mooy doon julli bu tey bi tey incha allah bu ko defee nag jataay bi di ñëw ñu ñëwaat tamit ci meññeent yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñ ya ca nekk ak tiyaaba ju rëy ak bonheur ak yiwu bu bari wa ca nekk ak la ci juddoo incha allah jotaay bi di ñëw foofu lañ koy jëmale kon yàlla na yàlla julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatih lima xuliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim allahuma salli ala sayidina muhammadin salaatan tunajjina biha min assunubi walkasali waddalaali wattajarrui walbidati walithaari walqufuli wannisyaani وسؤال عنهم وعلمة وسكت وحساب الخمر ودمتي ورفت منكر ونكر ورفت خير ما من كل ما يسوني وسمي صوت ما ورفت الشيطان حين وخيرا من جملة أحوال الدنيا والمستقيم ومن أحوال يوم القيامة وتكرمني بها تكريما يليق بجنابك العلي آمين بجاه حبيبك السفي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم